bisimila ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay di Xibaar TV.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey lañ leen di 6 novembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di ba tey coowal course hippique rek bu Sénégal en tout cas li wér te wóor moom yéenekaay bi génnul benn yoon course hippique bu Sénégal li wér te wóor moom gis nañ ne page 13 ak 17 wax nañu lan la ñu wax ci arrêté boo xam ne ñu ngi ko génnee woon bërki démb boobu ba tey ñu nekk ci di ko jaabaa jonge mboolem panel yi nga xam ne moo nekk ci réew mi bàyyi xëy ay xët-xët yu ci amoon ak ñol-ñol te dara waralu ko dul ñenn ñi daal moom noonu ñoon accepté benn yoon arrêté bi am na ñeneen ña ca wet ga moom wax nañ ne arrêté bi lu am la muy diggante pouvoir ak opposition pouvoir bi ñoom wax nañ ne arrêté bi amul benn yoon boo xam ne daal mën nañ koo xajal seen bopp ba mu dugg ci ndax daal dafa am loo xam ne ab nataal la ñu waroon ko cee gis mooy ab signature ñeneen ñi daal di wax it am na tampon boo xam ne waroon na cee toftalu ñu xam ne lii ministère la jógee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jël arrêté bi distribué ko wax nañ ne ñoom liñ ci xam daal doy na sëkk ne leer na leen ne arrêté bi arrêté bu normal la te arrêté bi ñoom wax nañ ne arrêté bu jàll lay doon ndax dana jàllam du jàll en tout cas li wér te wóor moom danañ ci déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu di ko saytu ñi nga xam ne ñoom ñoo war a amal woote boobu bu ko defee ñu mën a avisé wu xam ne arrêté bii daal jàll na li wér te wóor moom arrêté bi moom bis bu jàllee daal ñëpp danañ d'accord ne arrêté bi jàll lan mooy waral mu jàll ki nga xam ne moom lañ ne moom moo waral arrêté bi moom mu woote bu wootee kenn ku nekk ñu copté ko ci fi nga xam ne moom lañ ko war a copté daal di jëlaat arrêté bi ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci arrêté bi ñu wóolu leen ñoom it comme li nga xam ne moom la ko ministre bi waxoon ndax daa woowoon premier cas bi woo deuxième cas bi ne danañ leen woowaat te woowaatu guñ leen ba tey en tout cas woo bi nga xam ne moom lañ leen war a woo bu fekkante ne bi ne rek woowu tënku ci dëgg la rek mooy daal arrêté bi lañ war a defal ba ca toppit ñu daal di wax ne fas yi daal danañ leen fay borom fas yi nag moom ñi nga xam ne ñoom ñooy tàggat fas yi ñoom daal nee nañ muñ nañ ba seen boolu muñu kaay jeex ku leen mën a dimbale rek ci ñu fay fas yi ndax daal gis nañ ne daal ñoom daal fas yi daal ci lañ am li nga xam ne moom la ñu yóbbu seeni kër te liggéey ba war a fayeeku fayuñu la kenn ko na xam ne ne métti ba ca nekk foo ko natt rek weesu na ko kañ la ñuy fay fas yi loolu nag moom moo jar a wax fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar